salaamaaleykum yow mi siifur sunu sécurité di leen ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci formation bi nga xamante ne dinañ la fi wan nan ngay jokkee ci sécurité ci internet bi. nekkoon nañ ci nga xam ne mën naa xupp sa kaaraange ci internet bi. tey nag dina ñëw ci bu am solo mooy online tracking yi. boo nekkee ci biir internet bi di wër dara ñi ngi lay traquer ci yooyu lañ bëgg ñëw pour nan ngay def pour wàññi ko. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu ci. online tracking bu ñu ko waxee li na ci jublu muy gars yi dañuy dajale ci yow ay information yoo xamante ne day am relation ak yow, mën naa am ak yow automatique pour di ko jàngataat di ko xoolaat pour xool yan information lañ la war a tegal wala yan publicité moom lañ la war a jox. moo tax site boo dugg rek jàppal site boo dugg booy recherche dara, boo bëggee jënd dara dugg di ko wër, boo nekkoon di wër ay affaires yi liggéey ci internet bi di seetaan football ak yeneen am na yu ñu def site yooyu noonu ngir muy traquer yow fan ngay dugg wala lan ngay wër, ngir ñoom ñu mën a xool sa bëgg-bëgg fan la jëm. loolu lépp ngir lan la, ngir ñoom day doolu seen xaalis, ndax dañuy xool exemple bu demee ci wàllu publicité, xool yow yan publicité yoo xamante ne moom nga bëgg di seetaan ñu la koy tegal. yooyu ñuy traquer ci yow nag mën nañoo dajale ay information yu bari ci yow, moo xam ci wàllu benn âge nga nekk, diggante ba xam 18 ans 25 ans nga nekkee, ba xam yow góor nga wala jigéen nga, yan nga bëgg di wër ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bokkut ak yooyu noonu. moo tax site boo dugg rek bu nga duggoon lu mel ne exemple comme benn site wër comme nan la ni defaree nangam, mën ngaa dugg ci beneen site automatique gis mu indi la lu mel noonu. ndax lu tax loolu, ndax dañ laa traquer fenn xool li nga bëgg nga wër ko ñu tegal la ko. moo tax boo duggoon site boo xam te ne site bu bon la tamit def fa dara, am na ay traquer yu fa nekk ñi ngi lay traquer, boo duggee feneen da lay indil même loolu rek. moo tax foo dugg mën nga see bàyyi xel. foo dugg tamit sa historique yi mën nañ koo xool di la si traquer ak yeneen. yan méthode lañ war a moom lañ mën a utiliser ngir def traquer. am na ay méthodes yu bari, waaye yi ñu ci mën a tudd mooy yii di ñëw. mën nañ see tudd exemple li ñuy wax cookies mooy lan. man su ma ñëwoon war a dugg Facebook exemple, saa su ma ñëwee damaa war a bind sama email, bind sama mot de passe, def connecté. saa su ma dikkee noonu laa war a def waaye loolu dafa metti. ñu am yoon woo xamante ne day téye sa session bi, comme ça soo dikkee doo duggaat, doo bindaat sa email, doo bindaat sa mot de passe, waaye saa su ñëwee rek di ngay mën a duggaat automatique saa ma lay laajaat email ak mot de passe. dafa am ay xeet cookies yoo xamante ne nag gars yi dañuy xam ne lii dafa am ak relation ak yow automatique, si yooyu lañ koy awee di la si traquer. bi gën a bon nag muy li ñuy wax third party tracking, mooy ay cookies la yoo xamante ne mën naa bee nekk cookie automatique sax, waaye comme exemple man dem dugg ci benn site comme mu dugg seen web exemple, fekk ñoom jëlee nañ yeneen ay xeet yoo xamante ne dañuy analyser wala dañuy traquer ci beneen site def ko seen site bi. moo xam exemple ñu jël misaal Google, jëndal affaire lu mel ne daal loo xam ne Google la jógee def ko sa site bi. visité ma Google waaye bu ma duggee seen web automatique waa Google ñu ngi may traquer sans man may dem di dugg Google. bokk na ci yéen awee ba léegi pour di traquer yi ngay def wala fi ngay dugg, muy mën naa nekk ay script yoo xamante ne dañ koy def ci site bi. moo xam ci benn site la exemple, mën nga koo gis automatique, mën nga koo bañ a gis nii ak bët, ndax mën naa ndaw ba nga xamante ne sa bët mën na koo bañ a gis, waaye boo duggee mi ngi traquer yow fan ngay dugg, lan ngay recherche wala lan ngay lire. comme am na lu ñuy wax tamit web beacon, mën nañ ko dugal ci yu ndaw yooyu noonu xamante ne mënoo koo gis, mën naa toll ne pixel bu ndaw lool, comme niñ koy defee ci email yi. comme email mën na see def loo xamante ne mën naa la envoyer email def ci loo xamante ne saa soo accès boo ko ubbee rek automatique
traqué na la xam ne ubbi nga ko envoyé ma kii te doo gis dara lu lay wan ne ñu ngi lay traqué exemple. bokk na ci ba léegi yi nga xam ne mën nañ koo jëfandikoo muy fingerprint yi nga xamante ne moom la sa navigateur bi di envoyé comme da nga daan dégg exemple ñu naan la baaraam boo ko yoree sa baaraam bi jeexee di am yow rek bokkul woo ko keneen. sa navigateur yi presque tamit noonu lay demee am na yenn effet yoo xam ne yu muy bàyyi wala mu koy yónnee ci site yi comme exemple comme genre fingerprint la comme bu ñu duggoon ci site yi nii am na site bu ñu tudd comme bi bu projet IFF développé mën ngaa xool yan xeeti information mën nañ koo xam ci sa nu mu tuddat ci sa navigateur bi. comme exemple suñu ubboon suñu navigateur bi dugg ci benn site xool comme bu ñu demoon fii yaakaar naa .net la .net bu ñu duggoon ci site bi exemple nga xool yi information yi nga xam ne mën nañ koo dajale ci yow exemple li jiitu lu mel ne sa adresse IP bi ñan ñoo lay jox connexion ñu gis navigateur bi hostname bi bu ci nekkee ban xeeti système nga yore ban navigateur ngay utiliser DNS bi ngay utiliser naa nekk boo ñëwee ci suuf nii da ngay gis ci suuf tamit yeneen information comme exemple sa heure ak fi nga nekkee. boo ñëwoon ci extended version bi da ngay gis ne dalay wax xam JavaScript bi ci navigateur bi activé nañ ko wala activé wuñ ko. sa location boo xoolee fii heure bi sa taille écran bi sax nu mu toll ban user agent ngay utiliser moom mooy wane comme mooy wax ba navigateur bi yan xeeti information moom la mën a lire ban langue la ak yeneen ci ay information bu ñu liggéey ci beneen site bi muy Panopticlick mën nga koo bind automatique car naa nii la bi ci kaw nii pour wan la comme xeeti fingerprint si bu ñu defoon test mun la mi ngi tester sa navigateur bi nga xaar tuuti mu jox la résultat bi boo jàppee ne loo def ci internet bi nag lu mu la neexee noonu ngay def génn ci rek moytul bu baax foo dugg rek moo xam ci di la third party tracking yeeg yëpp foo aw rek ñi ngi lay topp boo xoolee am na information bi mu la jox fi dina la ndax navigateur bi mi ngi bloqué publicité yi nga xam ne ñu ngi lay traqué boo xoolee parcelle rek la ci def muy xaaj bi rek lay bloqué waaye bloqué wul lépp ndax mi ngi bloqué li lay traqué yi nga xam ne mënoo koo gis moom it parcelle rek la ci def boo xoolee information yu ñu la jox fii
mu ne comme yow yaa ngi mel ne ñu toll nii ci ay nit ñu testé yéen a bokkule même problème bi, mën ngaa def user agent bi, mën ngaa def default view wala data view comme waxoon nañ ko léegi. moom user agent bi moom mooy wax yan xeet information moom la navigateur bi mën a traité. boo xoolee fii dinaan la Mozilla la nangam lay utiliser Firefox. boo xoolee mën na laa indil tamit time zone bi fi nga nekke, taille écran bi, yan fond moom lay utiliser, ndax sa cookie bi activé nañ ko, ak yeneen ak yeneen. nga gis yi yëpp ay information yoo xamante ne sa navigateur bi mën na koo envoyer yeneen moo xam site web yi la wala yeneen yoo xamante ne dañ lay jéem a traquer, wala boo duggee fenn sax daat ko fay bàyyi, moo xam si ay adresse IP la, moo xam yooyu yëpp site boo dugg danga ko fay bàyyi. pour nga moytu yooyu noonu nan nga war a def, li si jiitu bu dee sa navigateur bi mën nga see def yenn add-on yi nii, wala yoo xamante ne extension yi mën nga ko see dolli. extension yi comme ça application yi loo xamante ne day dox ci biir navigateur bi, xam ne ba yii yëpp mën nga ko installer bu la neexee. mën na dolli tuuti RAM, lekk tuuti RAM, waaye mën nga ko installer lu mel ni exemple mën ngaa def cookie auto delete, mën nga koo supprimer. bu dee cookie automatique nga koy mën a supprimer automatique bu la neexee. bu dee da nga koo bëggee def, da nga koo bëggee télécharger sa nan ngay def, demal boo bindee web wala Chrome Store, moo nekk ni ci site bi chrome.google.com. mën nga ko recherche fii, mën nga xool extension yi ñuy joxe fii yëpp, bu la si neex mën nga ko recherche. ñu ngay gis nga jël bii nii ci kaw. sa Firefox tamit mën nga ko see télécharger, sa Firefox nga installé ko. oui boo xaaree tuuti boo koy installé ngay gis am na ay information yu mu la jox. gis nga bii nii ci kaw, affaire bi ci kaw nii, bës ko. bu dee dafa nëbbutu mën nga koo génne bu la neexee boo bësee ci flèche bi. boo si bësee automatique mën ngaa def auto clean, mën nga ko désactiver. mën ngaa def clean tamit comme automatique, da ngay gis ne da lay supprimer cookies yëpp. cookies yi problème bi mooy bu dee da nga ko supprimer saa soo ñëwee da ngay duggaan moom. kon bu dee bu la neexee mën ngaa utiliser foofu, bu la neexee mën ngaa yor ñaari navigateur yu bokkul, benn bi nga installé ko ci, benn bi nga bañ ko ci installé. mën ngaa utiliser tamit mode incognito bi, muy su ma defee mën ngaa bës contrôle shift N boo ko bësee mu yóbbu la si automatique, muy bii nii, xamante ne boo duggoon fenn du enregistré historique yi, mën na la see traqué, cookies yi du ko enregistré. xam ne mu ni moom dina la wàññil yenn yi. moo nga def nii mooyam, comme boo duggoon si nii mën ngaa def exemple flèche yi si kaw nii, ñett yi bés fi moo nekk nii, boo si bësee mu yóbbu la fi automatique. comme su ma awoon fii bind facebook.com, bu ma connecté saa su ma dikkaatee passe bii nii du enregistré dara. donte ba nga ko remplacer ak cookie auto delete yi. mën ngaa télécharger ba léegi uBlock origin, disconnect ak ghostly, yi yëpp dañuy bloquer ay publicité ak yi nga xam ne da lay traquer. mu nekk yoo xam ne yu am solo la. yooyu yëpp mën nga ko rechercher comme fii ñu duggoon fii, yow da ngay installer rek bu ñëwee di jar ay activer ak yooyu noonu. comme bu ma jëloon benn, mën ngaa def exemple disconnect bu egsee nga télécharge ko. yëpp noonu nga koy def. mën ngaa télécharger HTTPS everywhere,
xamante ne lu nekk loo xamante ne am na HTTPS te awul sécurité xam ne HTTP la da koy yéegal automatique mu nekk HTTPS. ñoo script mën nga ko utiliser bu dee da ngaa bëgg désactiver script yi si sa navigateur bi. bu dee li jëm ci wàllu comme da ngaa bëgg recherche ak yooyu ngay gis ne comme bu ma demoon google.com moom mi ngi lay traquer moom it xam na ne Google moom mooy maam yi ñuy traquer ñëpp. bu la neexee am na yeneen yoo xam ne mën nga koo utiliser comme lu mel ne Qwant boo bëggee recherche dara wala DuckDuckGo. am na yeneen ay start page yooyu yëpp xam mën nga ko utiliser bu la neexee pour def say recherche comme nii la mel boo xoolee no tracking privacy oriented gis nga ko ñaari bi la neex mën nga ko utiliser. ba léegi bu dee yii day jëfe si yow yu block origin disconnect ghost rek yooyu mën ngaa télécharge Firefox wala nga télécharge Brave mu benn navigateur la boo xamante ne automatique day lay traité ak yooyu noonu automatique moom da koy désactiver nekk navigateur bu am solo moo nekk nii comme ni nga ko gisee Brave nii ba su mën nga koo télécharger si sa téléphone wala nga télécharger ko ci sa ordinateur mën ngaa dem brave.com. ba léegi mën ngaa utiliser VPN comme leen ko gisee woon ak Tor browser bu la neexee mu nekk tamit moom lu am solo pour affaire anonyme. mën ngaa ñëw fii si navigateur ba léegi dem paramètre am na yeneen réglage yu fi nekk comme mën ngaa ñëw fii pour supprimer lu jëm si historique yi ndax bu ma defoon contrôle H automatique dangay gis ne li ma recherché woon yëpp nii mën naa la see traqué boo ko bësee mën nga koo supprimer historique yi nga bëgg supprimer cookie cache de image yi yooyu yëpp mën ngaa tànn ba xam last hour wala toujours nga def clear data mu supprimer la lépp. cookie yi ngi nekk nii third party bu la neexee mën nga koo bloquer third party cookie. yii nii moom am na yoo xamante ne Firefox comme Brave da koy désactiver automatique. yeneen information yoo xamante tamit mën nga koo régler sa bopp lu mel ne yaakaar naa comme caméra bi mën nga koo désactiver automatique. micro bi tamit mën nga koo désactiver automatique. lu jëm si location bi mën nga koo désactiver automatique bi la neexee mën nga koo bañ a utiliser lu dul ne da nga koo soxla automatique. bu dee lu jëm si wàllu téléphone bu dee da ngaa bëgg rechercher comme ni ngay utiliser Qwant wala DuckDuckGo wala nga utiliser jëmmi Brave mën ngaa utiliser Ormit wala nga utiliser Brave wala DuckDuckGo yooyu yëpp mën nga ko recherche ca téléphone. bu dee si téléphone yi ba léegi mën ngaa désactiver location yi boo demee ci paramètre téléphone bi location yi mën ngaa dem désactiver ko. mën ngay connecté tamit ak incognito mode bi comme ni ñu ko gisee woon léegi waaye boo utiliser ay Ormit Brave yooyu noonu yaakaar naa mën na koo bañ a jar. permission yi téléphone application booy téléchargé xool permission yi ñu koy jox yan la yëpp yaakaar naa yomb na fi mën ngaa utiliser VPN ak Tor tamit. bu leer jëm si wàllu paramètres yi mën ngaa désactiver personalized ads mooy publicité yi mu lay jox mu koy jàngat boog la koy jox mën koo désactiver. bu dee si iPhone yi demal paramètre dem privacy dem Apple advertising foofu demee da nga gis fi mu def personalized ads nga daat koy désactiver. bu dee Android yi demal paramètre dem Google dem publicité ads nga désactiver li fi nga xam ne moo jëm si personnalisation bi. yaakaar naa kon lii moo nekkoon vidéo bi yoon yooyu boo ko toppee lu mu bon dina wàññi ñi nga xam ne ñu ngi lay traquer pour di la jàngat di la jox yenn publicité yi. lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku soo nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir jëriñu si. asalaamaaleykum wa rahmatullah.